modalam fakko banandiro moki na fatna ko tamit fakko banandiro to amoho fakko banandiro fo modala wala kamera ke no ariya ka torun e hanak kan ko tan no bakke mo pa simu sandu ay ka ko para nani ke ko mo ka de me sila ko si sa de ha ko e pa pa no fakko banandiro fakko banandiro moki na fiata hajen banandiro fakko banandiro chowre ndigalun fakko banandiro hukuma rek ado ko ma jaw say fa batin fakko banandiro Sering assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sering Asyar Ismail Duhnurullahi. Sering mulai siarap tah mong sincere nigal sen. Ne tadila garam baju. Ne tadila nyanan suñu borom bay def rek ju. Ne xolam sedd na bari ju. Ne daa am lu mu bëgg a wax moom Serigne Cheikh Ndigal Sène te kenn mënu ko ko waxal. Nee na muy sa doom yu tedd yi. Ne ci njiitu Serigne Khadim Diouf Nouroullah ak soxna Mame Diarra Diouf. Ne dafa am fuñ la jël day Diouf. Nee na lépp loo xam ne seen Cheikh Ndigal Sène defal na leen ko. Ne lu mu tuuti tuuti tuuti. Nee dinañ ko gërëm nee na ba moom sax day mujjee am kersa moom seen Cheikh Ndigal nee ak sa jarbaat yu baax yii ci njiitu Sëriñ Ibrahima Ngom nee ak sa mag yu baax yii ñoom it ci njiitu Sëriñ Alaaji Diouf nee lépp lu mu leen mos a defal nee lu mu xeebu xeeb nee dinañ ma gërëm ne ba ma mujjee am kersa ne loolu nag Diouf ne mu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax ne ndax mënoon ngeen di lépp lu leen Serigne Cheikh Ndigal defal ne na ngeen wax ne ah suñu baay di la yaakaar te lépp lu mu am it suñu baay ji moo ko yor waaye wax dëgg yàlla ne na mu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax ne Serigne Khadim Diouf mi nee bi mu ñëwee ci gàmmu Njàmbur Siin bi nee am na waxtaan yoo xam ne moom seen Cheikh Ndigal ba mu ci àggee nee Serigne Khadim dafa daanu leer bu yëkkati kaamil alquran bi mu doon jànge jox ko seen Cheikh Ndigal nee kaamil googa nag nee na moom seen Cheikh Ndigal di da koy ñetti naa yoo nee te incha allah nee na kaamil googu dootul jóge ci boppam nee na bu bom fii bàyyee ko nee na si Moustapha doon ko fi Khadim nee na yàlla yeex ndeysaan nee bu loolu rombee nee na bëgg na day Diouf nga gërëmal ko mboole seen taalibe yi yëpp nee na taalibe yi nee wax dëgg yàlla gërëm na leen moom seen Cheikh Ndigal nee na ngërëm gi leen gërëm nee na da cee far nag xeet boppam nee na Diouf yow la ci yaakaar nee gannaaw loolu nee na Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi nee na benn ñaan rek nee na moom la dese ak yow moom seen Cheikh Ndigal Sène nee na mu bëgg la koo ñaan tey jii ndax lépp lu ma sa tàbbi ci sa nopp nee suñu borom faj na yooyu waat nee na mu bëgg la koo ñaan nag tey jii nee nga may ko rek Diouf nee na moom seen Cheikh Ndigal Sène li mu bëgg nee na def nga ko ab milliardaire moom seen Cheikh Ndigal Sène nee ndax doon ab milliardaire nee na mënta romb lépp loo bëgg nee na loola daa di fa ab faju nee na waaye nag nee na milliards yi des nag Diouf oh nee dafa bëgg
nga joor ko Bilaay Diouf nee na mu joor ko Cheikh yi ak doomam yi nu joorat ko ko moom mu joorat la ko ci sa doole na ñëpp fekk Bilaay amin min la ilaha illallah min la ilaha illallah min la ilaha illallah nee na inshallah bismillah bismillah bismillahirrahmanirrahim. Sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi nee na ñëpp wax ne alhamdulilah ba ñetti yoon. nee na gannaaw ba mu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sant jàmbaaram ja Xaadimu Rasulillah. nee na Sëriñ Cheikh liggéeyal Cheikh. nee na li nga wax lépp de. nee na suñ borom dogal na ko am na nee na mën naa wax ci xaqiqa bi nag nee na li tax mu am nee na Alaaji Fallu nee na si Alaaji Fallu moo ko wax ne ci fajar bi solo na suñ si xam bu sànga suñ aboo joxoon ko doomam nee na man ngeen may ko rek ci déglu nee na balaa suñ Fallu nee na suñu Fall mi nga xam ne moo doon borom am borom bi am daal nee na lii mu wax nee na wallaahi de incha allah am nga ko ba noppi incha allah nee na lim ciy doon nee na moom nga fan yu gudd rek la ciy doon nee na fan yu gudd lool si ndax Serigne Touba de nee na Serigne Touba wax na ko ci Serigne Cheikh mii daal. nee na wallaahi lii muy wax nee na àdduna ñëpp de nee na nañ ko dégg bu baax nee na Serigne Touba nee na moom mii Serigne Touba day wax ak moom nee na barki dem ci àllarba ci guddi ba seti alxames nee na moom la wax ak moom mii nee na li mu ko jox nee na li ko Serigne Touba jox mu war la kañ defal Serigne Cheikh mii nee na Serigne Touba na ku mu defal la ba nga ne kekk nee na daal téeméeri at nee na wallaahi nee na Serigne Touba moo ko digal noonu to incha allah dana am it de nee na kon suñ bi nee na mbooloo ñi nga xam ne yéen a ànd ak suñu seex nee na ci njiital si Moustapha Sène mii nee na ak mboolem Cheikh yi ma àndal nee na ba mu santee suñu seex rek nee na ñaanal ko fan yu gudd nee na li ci li des lépp de nee na dafa mel ne yegg si na nee na ci lii mu wax incha allah nee na li mu wax de nee na daf kaa am ba noppi de to it am nga ko itam incha allah nee na li muy sante yàlla nee na si Ismaïla nii de nee na royut kenn de kuy du Xaadimu Rasuul nee na Xaadimu Rasuul royut kenn ku dul Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na kon nag si Ismaïla nii nee na moom foofu rek la teg tàngam nee na te wallaahi de nee na doomu séeréer nee na ak mboolem ay xaritam nee na ñëpp de incha allah nee na da ngeen fi yàgg de nee na te da ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa yi nee na te da ngeen daje ngërëm Sëriñ Tuubaa rek ndax Sëriñ Tuubaa de moo fi ne nee na dara néew tudd Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Tuubaa nag nee na yëkkati na Sénégal nee na teg ko ci loxo si saahir ak baatin nee na lépp Sëriñ Tuubaa na ko nee na jox na ko bëtum nee na kon ñi fi ne ci réew nee na président Bassirou Diomaye nee na la premier ministre nee na na ngeen góorgóorlu nee na ngeen xam ne moom mii ak suñu seex nee na këram yi de nee na Sëriñ Tuubaa de nee na Sëriñ Tuubaa yàlla def na ko muy dox ci coobare nee na coobareem boobu nee na jaar na ci Rasulullah nee na mboolem saaba mu jaar ci ñoom nee na dox ci Sénégal nee na ba ci Xaadimu Rasuul nee na ba ci mag yi bu baax yëpp
ku mel ne Alaaji Malick Cheikh Bou Kounta Ndiassane Seydina Limamou Laye Cheikh Omar Foutiyou nee na nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou nee na Cheikh Omar Foutiyou jihaat na ñeent fukki jihaat nee na si soo ko tëdd bàññi nga nee na kon kooku nee na kooku dox na ci lislaam nee na kon ñi fi ñëkk yëpp nee na wax na nee na ci mag ñu baax nee na mag ñu baax yi nee na Sëriñ Tuubaa yi nee na li fi nekk yëpp de nee na lu mu waxoon nee na diinam ji nee na am na lu mu ci waxoon de ñaar ñu ci waxoon ah waaw ndax nee na loolu jéego ñoom sama diine ji góor ak jigéen ñi ñoo ciy mujj nee na kon nag nee na kon nag lu fi nekk nee na képp koo xam ne yoroo xol bu kañam na nga xam ne nee nga xam ne séeréer de tey nee na séeréer dinaa fi ay kaamil alxuraan nee na ak jumaay nee na jumaa yëpp de nee na séeréer nee na dinaa fi ay kaamil alxuraan nee na waay ku lu baax ku bëgg lu baax nee na ku mu ne nga yéene leen ne nee na baatin bii ak saayir si nee na yëpp ñëw na ci ñoom de ndax séeréer yaa ngi naan ay kaamil alxuraan nee na ku bëgg ku bañ nee na wallaahi de nee na lislaam ji de nee na yëkkatiku na de boo xaw a daal di nee na ci doomu séeréer nee na ci kaw rek la jëm ci kaw rek aju tay de am ngay ne ah iya sini mati aja usir aja kayak nunggu video deh kayak ini coba suri aja awas ini aja lagi